من القديم إلى المخلوق ميزان wala alam ñu ñëw ci nettalim ñetteel bi am na ca mag ña koo xam ni daa am ku ñëwoon ci moom ni ko dama laa jébbal sama bopp mu ni ko nañ dem ba ca sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ba mu ko leeralee sëriñ bi ni ko loolu wolof yi di wax naan ku yàgg ci pind baag fekk la fa noonu la deme daa di ni jox naa ndigal képp koo xam ni nit ñëwati na ci moom ni ko dama lay jox sama bopp ngir man mii nga nangul ko ni ko diw mu ni ko mbàkk sëriñ bi ni ko leen rekk laa bëgg ngeen dimbalee ma ko rikk waay yoon yu ma leen teg na ngeen leen ciy teg ñetti yoon la ko wax siiw na sunu boroom subhaanahu wa taala daa doonul ku ñuy gis ci ay bët moo tax boo koy jox sa bopp faaw nga am ko koy seedeloo ku la doy su ko defee taalibe bi war nay xool ku ko doy ci yoonu yàlla koo xam ne ay atam mat na ab yaram mat na xam-xamam mat na bari na looy gis lool ak manki te li ko waral at ya moo matul wala xam-xam ba moo matul wala yar ba moo matul moo tax ku ko man deel jébbulu ci ku am ñeen fukki at koo xam ne xam na bu wér li sëriñ bi bind ci xam-xam lépp ndax li sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bind mooy xam-xamu diine bi mënta ñàkk ba noppi di ca def kem kàttan ànd ak yar bu mat lool ndax ku amul yar ak lu mu bari bari xam-xam ku ànd ak moom doo àgg ci sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mukk bu loolu jàllee sëriñ bi gis nañu li mu teg ci waxtaan wi te mooy li mu digal sëriñ si ndax sëriñ bu ne war naa xam ni taalibe bi jébbalu ngir yàlla gënu koo xam adduna su ko defee mu koy bañ a jëmale ci lu bokkut ak yàlla subhaanahu wa taala di ko wax bëggu sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ci lépp bañ a wane génn féete kaw bu mu ko féete kaw wala alam